yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawal gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr waaw assalamu alaykum mbokki sénégal mbokki bir rew mi ak mbokki bitim rew modou fall borom yobbal bi sen xarit sen domou nday sen soppé fasiyene dikkat ak yeen ci chronique biñu fasiyene def semaine bu né bu ko yalla dogalé dara nak waraluko luddul bëgg sénégal bok ci réew yi gëna développé bëgg sénégal bok ci réew yu am indépendant bëgg sénégal bok ci réew yu am démocratie bëgg sénégal bok ci réew yi nga xamné njitum réew yi dañuy indépendant dañuy nekk ci bëgg bëggu askan wi bëgg sénégal bok ci réew yi nga xamné justice da fay dox correctement tay nak ñuy waxtaan ak yeen ci ñetti patch bi ci ñëk moy parrainage bi ñaarel bi moy mbirum Idrissa Seck ñettelu point bi moy mbirum Khalifa Sall parrainage bi voté nañ ko dembu mu don le 9 avril 2018 mu jall bil assemblée nationale gouvernement au Sénégal bok ci ñi nga xamni ñom dañu gis ni mo gën ci réew mi gën ci askan wi opposition bi bok ci biir Sénégal ñomit bok ci ñi nga xamni ñom dañu gis ni baxul ci askan wi mo yes ci réew mi mu doonon ñaari tandage waye tandage yoyu ana lu ko waral gouvernement bi tout le temps day gis ni lepp lu ne mo gën ba dogal ko mu wara jaar assemblée day forcer mu jaar fa jall te du ci deglu kenn opposition bi gis na ñomit comme dañuy opposé wu lepp lu gouvernement bi tek duñ ci sétlu duñ ci xalaat dañuy taxaw rek na baxul kon ñomit dañoo wara taxaw forcément ba du jall ma fokk ni réew du doxé nonu réew day dox ci pencho réew day dox ci waxtan réew day dox ci déggo réew day dox ci yego ndax olof dani yanu ko te xeden dañuy déggo bu fekente ni gouvernement bi défar rek mu ko taxa jog muy liggéeyal sénégalais yi ak sénégalais yi opposition bi défar rek tax ko jog muy liggéeyal sénégalais yi ak sénégalais yi yaakar naa ñu bokk benn table toj ci waxtaan du war a aram war nañ ci déggo toog waxtaan am un consensus loolu nag li koy maye mooy gouvernement bi bu jëlatee benn décret wala benn loi bu war a dem assemblée mu déglu ci xalaatu opposition bi ñu toog waxtaane ko te opposition bi oyofal seen bopp ba bu leen gouvernement bi wooyee ci luy jariñ réew mi ñu dem wuy ji ko toog waxtaan ba am un consensus pour lu développé réewu Sénégal ndax Sénégal rek moo ñu ñor waaye jaay doole ci gouvernement ci askanam waru ko muy njiitum réew bu mu mën a doon rawatina suñ bosu bopp di président Macky Sall waaye tamit yàq ci lu jëm ci askan wi te gën ci askan wi warul benn opposant muy ku mu mën a doon ba ci le président Ablaye Wade bi nga xam ne moo nekk ci teetu opposant yi ñu bañ a guddal foofu xam naa parrainage bi dinañ ci ñëw ci semaine bii def ko chronique spéciale deuxième bi mooy tourné bi nga xam ne la Idrissa Seck mu ngi koy tourné ci réew mi may wax ni saa su ne maa ngi dégg bu defee discours def déclaration waa gouvernement bi jóg dal ci kawam tam koog dëmm saaga ko xas ko géwal nga da ngay ñaan tëgg nga da ngaa ñuul da ngaa gàtt da ngaa ñaaw waa kan moo amul sikk sénégalais bu ci nekk wala mbinda kon mu ne am nga sikk soo xam ni bëggoo kenn tudd ko
est-ce que ñun politique bi dañ ci wara taxaw di waxante sikus nit ki ak moromam dedet Idrissa Seck bu waxé ci politique dama japp ni li responsabilité gouvernement bi nga xamné ñom lay opposé wu pour bëgg jël ci siège bi ñu tok mo ñu tontu ko ci politique wayé ndax ñi and ak président Macky Sall dañoo xamul communication ndax ñi and ak président Macky Sall dañoo mënul communication ndax ñi and ak président Macky Sall dañoo fouy ndax ñi and ak président Macky Sall dañoo bew ndax ñi and ak président Macky Sall dañoo gis seen bop ba tax sa bu idi waxe ñu jog dalti kom idi timit war nay sa bu wax mu waxe xam xam ya mom kër gi warul tax ku wop ci kër gi nga rendi ko idi borom xam xam la idi amna communication warul tax sa suna lu ko xelama xalatam may rek donte du deug wala du loi wala du lu jaadu mu wax ko ndax deg nañ fi mu xey bis ne président Macky Sall li nga signé ak njitum rewul Mauritanie kay tek ko ci table ji tam don lo xamni ba ca ciapandaw ga day dem ci ñaari assemblée nationale yépp ñu partager ko ci internet yi mu tassaro ci aduna bi yépp kon yakarna yaangi lak li olof di wax yakamte fen la te yakamti bu la taxé war suñel olof yi dañ ñé lo am mu jaruk tek kon idit fofi na fa tey way limay wax nguruk Sénégal moy Idrissa Seck ku jara bayal xel la ndax ku reuy xalat la ku mëna politique la ta ko bari pexé la te yoon bi mu jaar yoonu politique la li nga xamné nak mo koy galankor pour mu mëna téggi tankam ci liw mu nek wala pour opposition bi mi woté le président Macky Sall mëna liggéey ak mom ba 16e bi du ko jël koku dañ ci ñëwaat ci yenen chronique semaine yi ci kanam mbirum Khalifa Sall nak liñ ci wax du bari moy dañ koy jaay doole Khalifa Sall nguru Sénégal daf ko jaay doole comme daf ko jaay doole nak tejj ko ci kasso bi fexé nañu ba atté ko atté biñ ko atté tegguñu ko fenn Khalifa Sall maire Dakar la yor ni Mamadou Diop yoré won Pape Diop yoré mom la yoré donte daganul nak yoren wo du yoren wu dagan du yoren wu jaadu du yoren wu jaar yoon da don jalgati waye lutax mané dañ ko jaay doole moy biñuy and ak mom te bugul ses bi nga xamné ci la njitum rew mi tok waxuñu won ay waxam faalé wuñ ko amuñu won ci mom soxla dañ ko bayyi won muy and ak ñom di len financer ci copar yi nga xamné mom nañ ko tejé tay kon buñ ñëgé ba mu taxaw né day opposé wu dafa bëgga doon njitum rew mi dafa am ambition dafa bëgg jakarlo ak président de la république la Macky Sall ñu japp ko tej ci kasso bi dama naan dañ ko jaay doole te jaay doole baxul comme niko le président Youssou Ndour di waxe sa su ne ak ci kumu mëna doon ngay nguur wara ngay sewil bo xamni amo doole amul ci kenn ko xamni warna jaay moromam doole kon mbirum Khalifa Sallit lol la ci wax gattal ci ba yenen chronique yi nga xamni mo ne ci suñu kanam mais dal li werte wor moy ni mu yoré won caisse gi man duma ko appuyer duma ko salier baxul jaadoul wante niñ ko tejey it jaay doole la te jaay doole warul kenn kon gouvernement Sénégal na bayyi jaay doole gimi jaay doole ñenn ci askan wi na bayyi timit forcer gimi forcer bép projet bu mu bëgg duggal waye opposant bi nañu xamni Sénégal budé mo len ñor nañuy nango wuy ji waxtaan te it nañuy deglu askan wi te it nañuy waxante deug ta bañ gi sos lol moy sen chronique de la semaine ci semaine bi kon ñu leen joxante dig dajé ci benen bis ci benen heure yeen ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacké bawol gën ci am bép actualité and leen ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel Paul Media xibaar yu wër te woor ta leer